man nag damaa waar rus naa sax nekk sama bopp bi nekk du gaaw a génn de leer na bëri naa ci moom wallaay Achim bëri naa ci moom am ngeen une minute seen temps am ngeen Achim maanaam man gëm bi ma rombee vidéo bi gis waa Touba ñuy foo kii noonu di feccantoog noonu di mel ne koy cant daal ci ndox mi ñëw Touba maanaam man gëmloo gi ma politiciens yi gëmloo woon ne Touba du warul nekk dëkk buy am ndox maanaam man gëm gi ma ko gëmoon rek jàpp ne waa Touba daal ñoom dañoo war a dëkkee naan amuñu ndox màggal ñëw ñu wut ay citerne buntu kër gu ne benn citerne taxaw fa saratu mbaam yi yàpp ay bouteilles yu jaune indi ndox mi maanaam loolu man gëm gi ma ko gëmoon ba def ko sama bopp bi bu mënatul woon génn loolu ma métti man loolu laay naqar lu fi nii te maanaam nit ñu gëm la woon Touba googu noonu ñàkkum ndoxu Touba noonu la ñu gëm la woon yeneen ak yeneen ci réew mi yoo xam ne ñun jàpp nañ c'est impossible te xool man li ma ci gën a ruslu xam nga lan la maanaam diggante ba fa Amadou Ba demee ne leen ndoxum Touba buñ faloo dinañ ko indi ba diggante bi ñoom bi ñuy folli ko moo gën a yàgg foofu diggante ba fa Cheikh Tidiane Gaye demee ak bi mu ko réglé kon ça veut dire que inondation yi ñuy wax ni Dakar gëm loon suñu bopp inondation moom lu kenn mënul régler la depuis ay années ñu ciy topp naan inondation c'est sûr que ñii dañ ko régler ak yeneen dund gu metti geeg yëpp lu ñu ci wax dinañ ko régler rek bay boo ñu gëm ko ndax lan la engagement kese la woon détermination ak volonté wu def ko volonté wu liggéey gone gi Cheikh Tidiane gone gu nekk ci yor wàllum ndox mi kii bi Cheikh Tidiane gi barki démb moo njaal dem Touba démb mu indi ndox te man sama àdduna man yaakaaroon naa ne Touba du ma fa dem mukk wàcc ci kër te du ma fekk citerne ci buntu wala bassin wala ay charrette mbaam yi wàccee ndox ay bouteilles yu ndox pour man loolu dafa nekkoon dem lu ma gëm ndekk liñ ma gëm la woon dara du ci dëgg dina ma manqué nag dem Touba rek gis leen ñuy root loolu dina ma manqué trop xam nu may def nag xanaa bu may dem tàggu leen rek bu ngeen mën a tëjal robinet yi benn waxtu ñaari waxtu rek ma gis nit ñi dàqante waat ku ne wut jël sa soo ak sa bouteille wuti fenn pour ñaani ndox yaay duñ gouvernement bi ci yàlla ñii buñ ko layeeg ñoom suñ borom buñ layeeg ñun suñ njiit yi fi nekkoon buñ layeeg ñoom kenn dugg àjjana ci ñoom rap laay def buntu àjjana ne leen dem leen safara ñëwaat ñii ñoo bon wallaay Achim ñoo bonoon